li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi al-aliyyil aziim. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil kariim. Sayyidina mawlaana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokki jullit yi rawatina ñi ci ay taalibe dëkkandoo yi xarit yi am ju jàmm noo ngi sant yàlla bu baax ci lii nga xam ne day baaxu murit te yàlla jagleel nu ko tey jii te du waxtu ne mu di ko jagleel ab taalibe wala ab jaam moo di jëfe ndigalul sëriñ bi. kon baat yi nga xam ne noo ngi koy jéem a wax noo ngi ñaan yàlla mu dimbali nu ba ki nu ko waxloo di Cheikh Mouhamad Muntaqa yàlla mu yàlla dimbali ba baat bu ñu ci wax yàlla na dëppoo akuk bëggam akuk jubloo. kon ci ndigalul Cheikh Mouhamad Muntaqa mi nga xam ne tey jii may wax ak yéen yàlla dogal na képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa mooy sa kilifa te nuy ñaan loolu yàgg ba li nga xam ne ñi ànd ak moom ci bëggug sëriñ bi ak jublug sëriñ bi yàgg ànd ak moom ba mott li nga xam ne mooy yéeneem ci sëriñ bi. baat yi nag noo ngi koy wax ànd ak bu cant di ko wax ànd ak xel mu dal waaye di ko wax itam ànd ak jaaxle. cant gi moo di wax naa leen ko moo di sëriñ bi kum digal sant yàlla rek nga war a def ndax loolu lañ seq ak mu di nu digal nuy def mu dee dinu tere nuy bàyyi te ku ne xam nañ lim nuy digal ci la ne guddi ci la ne bëccëg ku ne xam nañ lim nuy tere kenn du ko ci dégg kenn xamu ko ci kon loolu mooy waral cant gi. noo ngi koy waxee ak xel mu dal ndax xam na ni lépp loo xam ne da ko wax suñ njëriñul taalibe bi yëpp la njëriñul waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp la waaye njëriñul islaam ak jullit ñëpp la. kon lépp loo xam ne aju na ci moom mu wax loo ko nit rek cant rek ci war. jaaxle it am na ci ndax sëriñ bi neexu la waxal moom ci jëmmam yàlla dimbale na ko ku mën a muñ la ku mën a jëllale la waaye jamono ji moo demee noo xam ne nii baat boo wax danañ ko ëcc di ko awtee yóbbu ko fu mu dëkkut àggale ko foo xam ne àggu fa waaye nag li ñu dalal suñ xel rek dañ cey dellu moo di sëriñ bi moom xam nañ ni ku mat la ku yàlla matal la te ku mën a muñ la te xam na ni ñëpp a yem kenn ci matut. kon loolu moom mooy li nga xam moom la ñu ubbee kàddu yi sëñ bi nee na moom Cheikh Ahmadou Muntaxa xalifa général murid yi mi ngi nuyu mboolem jullit yi waaye rawatina mboolem taalibe yi te tàmbalee nuyoo bi ci ñi nga xam ne bokki boppam lañu te bokk ak moom sëñ Tuubaa te tey jii bu dul woon ak cëru sëñ Tuubaa ak ni sëriñ bi tërale kenn ku nekk ak moom yéen a yem képp ci moom. kon mi ngi jiital nuyoo bi ci ñoom di àggale nuyoo bi ci mboolem njaboot gi taalibe yëpp bàyyiwul kenn seenu njaboot ak mboolem taalibe yi ndax njaboot yi yëpp taalibe sëñ Tuubaa lañ di àggale nuyoo bi ci mboolem jullit ñi nga xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi nekk na ci taalibe yi nekk na ci ñor na leen saf na leen ndax sëriñ bi moom lépp lu muy nekk
ak lépp lu ko ñor dara génn ci yàlla dara génn ci yonent bi kon dara génn ci lislaam kon ñoom ñëpp mi ngi leen di nuyu kàddu yi nag li ko waral moo di jëm ci mbiru màggalu Poroxaan gi xam ngeen ni fan yee sëñ bi waxoon na jullit yi waxoon nag taalibe yi ci mbirum mbas mi nga xam ne dafa dellu siwaat ci réew mi dañuy wax ne dellu siwaat na ci réew mi te gën a yaatu bi yoon daanaka li nu ci wax day sosu rek ca loola day sofu rek ca loola kon sëñ bi nee na mbirum màggalu Poroxaan gi nga xam ne xam ngeen ni at mu ne dañ koy def ci Poroxaan di ko defal sunu waajuru sang sunu waajuru yaakaar sunu waajuru sëriñ di Maam Jaara Buso mi nga xam ne ci ab liggéeyam ci yàlla topp yàllaam ak jaamu yàllaam ak jëfe la ko sama borom digal moo tax ginnaaw inna laaha laa yudii'u ajral muhsiniin ci la ko yàlla faye li mu ko fay waxuma sax sëñ Tuubaa ku ko yàlla fay muy cër boo xam ne kenn xamul nu mu toll waaye bisam bii nga xam ne muy màggal Poroxaan bu agsi doo xam fu nit bokk doo xam kuy nit doo xam kuy sëriñub nit doo xam sax kuy diinee nit ñépp fay daje ngir di ñaan ak di ko ñaanal loolu liggéey yàlla rek ko mën a may kon ni ngeen ko xamee at mu ne ñépp dañ fay daje di ko ñaanal yaakaar naa ni bu fekkee ni juumuma at miñ ko njëkk a def ci Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa sédde woon dundal fa Maam Jaara nekk wattu ko ak taxawu ko at moom njëkkee màggal si Poroxaan ak léegi defe naa leen jële ci juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar mbaa juróom-ñett boobu ba léegi at mu ne dañ koy màggal mu tàmbalee ca ni ko sëñ Basiru njëkk a digal te fekkewu ko moom ñoom ko njëkk a digal te ay taalibe yu nekk Saalum dañuy wax ni ba ñuy ñëw ay ginaar rek lañ reyoon màggale ko bis bu ginnaaw ba ñu fa jàngee alxuraan ak xasaayit lay gis ngeen ni mu toll kon màggal googu xam ngeen ni amul bis boo xam ne dañ ko koy jàppal sëñ bi rek mooy ci coowareem ci sëñ Basiru ba ci sëñ Moustapha noonu lay demee mooy seet waxtu woo xam ne yaakaar naa ne bu ko defee nit ñi mën caa daje mu jàpp bis boobu ñu daje ci xam ngeen ni at mii di 2021 jàppoon na bisu màggal gi muy 25 février ba tàmbali woon na ko yëgal kilifa yi waaye ginnaaw bi gis ngeen li fi dox ba waraloon waxi keroogam jooju mu doon wax ci ñetteelu fanu janvier bi muy biñ ko xamalee ni mbas mi dellu siwaat na ci réew mi te gën naa yaatu daanaka daj na fépp muy li tubaab yi di wax vague te arab yi di ko wax mawj te wala fi mën ko wax waame nga xam ne dafa yaatu te metti te sëñ bi digle woon la mu ci digle woon jàng alxuraan saraxe ak jàng xasaayid bi sëñ bi seetee lool nag xam ne ni mu ko waxee woon keroog rek wax ni atii'u llaaha wa atii'u rasuul wa ulil amri minkum yàlla moom jagleelul kenn nit rek xam lépp ci àdduna yor lépp ci àdduna déedéet kenn ku ne dalaa sédd cër sédd la xam-xam jox la tuuti ñun ñi sunu cër mooy li nu nekk mooy jàngale yere te dara bañ cee génn lislaam lu nu jaaxal nu ñaan ko yàlla waaye am nañ suñuy bokk yoo xam ne ba tey ci nun lañ bokk ñoo xam ne yàlla sédd na leen beneen cër boobu moo di cër bu àdduna bi ñoom loolu lañ jàng fi la seen xam-xam jëm seen njëriñ li ñuy jëriñ it foofa la jëm loolu moo tax ba sama borom mi nga xam ne moom rekk xam doomu aadama moom rekk xam àdduna moom mi ko bind moo tax mu wax ni bu ngeen toppee yàlla ba noppi
topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag ki ngeen seqal àdduna mu féete leen ci wàllu àdduna na ngeen ko topp ci lépp loo xam ni du yàq seen diine du yàq topp bu ngeen topp yàlla du yàq topp bu ngeen topp Seydina Muhammad lépp lu mu leen wax lu ko dul yàq rek na ngeen ànd ak moom ca loola sëñ bi waxaa na ko keroog fasalu ahla dikri wax ne foofu li fi yàlla jublu firi moom daanaka dafa yaatu kenn ku nekk na nga firi waaye li ci gën a notu mooy dañuy wax ne ahlu dikri mooy ñi nga xam ne mooy ñi ma wax léegi ñi nga xam ne yàlla da leen a jagleel xam-xam yoo xam ni xëy na nun suñ xam-xam jëmu ci mooy li ma leen doon wax rek am na loo xam ne yàlla dañu koy jagleel waaye am na loo xam ne yàlla da koy jagleel ñeneen lu mel nii bu amee nag yàlla dafa wax ni ñi nga xam ne ñoo nu ci ëpp xam-xam lépp lu ñu wax nañ ko topp bu yàqut suñ diine loolu moo waraloon sëñ bi wax la mu waxoon keroog ginnaaw nag ñoom ñi nga xam ne ñoo nu féeti foofu ëpp nu ci xam-xam sama borom digal nu loolu wax nañ ni seetlu nañ ni jàng nañ ni jàngat nañ ni mbas mi li koy gën a yokk di ko gën a yaatal mooy jaxasoog nit ñi akuk sell di kon looloo tax ba sëñ bi ku ne xam ne loolu moom mawj bu njëkk ba muy wàgg bu njëkk ba waame bu njëkk ba kenn ku ne gis na taxawaay ba mu ci taxawoon ci wàll gépp ak ci fànn yëpp digle na jëf na wane na joxe na lépp rek ngir jaam yi ñaan na lépp itam ngir yàlla génn ci ak jàmm ba la ca nekk lépp nun neen xam nan la ci sama borom def kon bu dellu seetee sëñ bi dul mën du dellu fa mu newoon rek loolu moo tax ba nee na bi mu jàppee màggalu Poroxaan te ñoom ñu ñëw wax ko ne ko daje gi ak jege gi ak mbooloo mi ak raj-rajloo gi tax na ba loolu daal mooy li nga xam ne mooy gën a tasaare jàngoro ji moom mu seet ci wàllu boppam xër gi nit ñi xër ci Poroxaan xër gi ñu xër ci Maam Jaara waxtu màggal gi ñëwee kenn du des ñëpp bàyyi seeni kër Tuubaa gi kenn du fi des feneen kenn du fi des mu xam ne xër googu yàllaa ko def ci nit ñi te neexut a dindi neexut a far neexut a dànk mu ne nag kon léegi màggal gi nga xam ne jàppoon na ko 25 février 2021 da koy tuxal da koy fomm màggal gi nag xam ngeen ni kenn mënu koo bàyyi ndax ni ma leen waxee Cheikh Amadou Bachir màggal gëm njëkk a fekki ak léegi juróom benn fukki at la ak juróom-ñaar te musta kenn musu koo jëlal waaye lii musta am ginnaaw lii am na nag looloo tax sëñ bi ne jàpp gi mu ko jàppoon le 25 février tuxal na ko ba yàlla mi nga xam ne moo fi indi lii bu ko neexee jële ko fi suba te loolu lay ñaan bu ko neexee jële ko fi ginnaaw suba bu ñu demee nag ba nga xam ne ni jëlee na ko fi mu wóori ñépp ne lu ñuy layee amatu fi mu jàpp bis bi ndax xam ngeen ni màggal yi fi weesu yëpp kenn ku ci ne bis màggal bu ci ne bis la boo xam ni bisu boppam la bu toxo ñii ci weeru wolof lañ ko jàpp ñii ci weeru toxo waaye màggal Poroxaan nag amul bisu boppam sëñ bi rek mooy jàpp bis ginnaaw mooy jàpp bis nag waxtu boo xamante ni mënu na ni ñu ko daan defe bu njëkk ak bërki démb ak bërki démb waxtu boo xamante ni jamono laaj na ko rek mu jàpp bis bi ñëpp daje fa kon nag nañ xam ne sëñ bi ñaar rek a tax mu dogal lii benn bi mooy sabab bi mooy li ma leen wax mooy mbas mi ak jàngoro ji te ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam jëm ci wàllu wax li nga xam ne moo koy yokk te sëñ bi moom lépp luy lor jaam yi waxu ci dara sabab biir moo di màggal gi amul bis bu fixe boo xam ne bii dañu naan bis bu ñëwee mooy màggal Poroxaan waxtu bu ko soobee rek mu jàpp ko kon loolu mooy sabab bi la ci desit nag mooy ginnaaw sabab bi yilla ji moo di xam ngeen ni màggalu jàngoro ji mbas mi ñu fi dugg daaw ci defe naa weeru ci cetul février bu ma juumul kaa bi fi njëkk am ak màggalu Poroxaan ay bis rek la ba ñuy màggal boobu kaa yi matut fukki kaa ci réew mi moo tax màggal ga ñu màggal ko ci jàmm
dem ci jàmm toogaat lu yàgg jàngoro ji mu tàmbalee tasaaroo bi mu tàmbalee tasaaroo itam lu mel nii am xam ngeen ni kër yi ku ci nekk am nga sa bisu bopp am sa bopp bisu kilifa waaye bi lii amee it sëñ bi ñaan digal kilifa yi nga xam ne dañoo amee màggal neen ginnaaw kat ñoom wax nañ ni dajaloog mbooloo mi ak rajo dajale bi ak jege gi mooy waral tasaaroog jàngoro ji daaw laa wax di waxuma ren at mii ñu weesu ba màggal Poroxaan jàlle li sëñ bi ñaan màggal gu agsi dajeeg loola mu ñaan ka ko yor ñu bàyyi ko ba beneen yoon moo tax gis ngeen ginnaaw màggal Poroxaan màggal Kazu Rajab bu sëñ Fàllu ba mu ñëwee nii lañ def dañoo bis ba ñëwee rek ñu mënta ñàkk a daje ñoo daje ñaan waaye kenn baasut kenn dajalewut kenn ñëwut kenn demut fenn kenn ku ne sa kër nga toog ñaan fa màggalu Daaru Muxti noonu màggalu sëñ Suhaybu bu noonu màggalu sëñ Abdul Ahad noonu màggalu sëñ Abdul Xaadir noonu màggalu Daaru Salaam noonu màggalu Daaru Rahmaan noonu Laylatul Xadr noonu soxna moomi noonu li mu mën ak ndax ni dañoo gaaw ci fàtte na sama màggal te màggal yépp yem ci sëñ bi nee na sëñ Tuubaa ñun ñëpp a ko bokk ñun ñëpp ak njabootam li Maam Jaara ñun ñëpp a ko bokk ak njabootam li kon kenn ku ne na xam ni bisu màggalu Poroxaan be ak seen bisi màggal yii njabootu sëñ Tuubaa gii mu tudd ak ñu mu tudd yépp la yemale fàttewut genn waaye daf leen a jox misaal ci màggal yi nga xam ne weesu nañ daaw atum daaw 2020 yi nga xam ne yépp bañ ci àggee ñu wax lu mel nii dafay ñaan digle ni nañ daje ci kër yi rek defi ñaan ba yàlla soppi jamono mboolem kuy kilifa ñi ma lim ak ñi ma limul ñëpp ku ci am bis ba sa bis ñëwee xam ne loolay bëggug sëñ bi da nga ko caa fekk kenn màggalut kenn dajaluwut kenn defut dara kon nag loolu yilla la joo xam ni ak sabab bee bu ñu dajee loolu moo waral sëñ bi ni kon màggalu Poroxaan gi mu jàppoon le 25 février da koy tuxal ba jëmmi jamono tuxal ko ba jamono indi jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj buñ ca àggee nag ginnaaw moom amul bis bu fixe buñ demee ba mu wóor ñëpp ni li ñu doon ragal amatut coow lee kër jéeg raj-raj loo gi wàññi nañ ko ndax ñi dañoo xeet ci lépp rawatina nag lu jëm ci Maam Jaara bu boobaa ba mu wóor ko ne benn yil amatut benn lay amatut yàlla def na jàmm te loolu lay ñaan mu jàppaat màggal gi ñu def ko nañ ko daan defe waaye nañ xam ne bis ni ki tey moom date bi mu jàppoon di 25 février tuxal na ko ba jëmmi jamono bu ñu àggee ci jëmmi jamono nag mu manu jamono indi ko jàmm ñëw te loolu lay ñaan ci réew mi yàlla tàggale nag mbas mi waxtu wu mu mën di doon rek dana ko jàpp ñu def ko nañ ko daan defe bu kenn ñëw nag naan sëñ bi dàq na màggal gi dootu am ak sëñ moom màggal gi da koo fekk da ko fee fekk da koy yokk waaye du ko wàññi da koy dundal waaye du ko jëme ginnaaw waaye nag ginnaaw sama borom moo bind jamonoom lu ko neex wàcc fi ni mu ko waxee woon wax ni jàngoro ji sama borom moo ko yebal rek bu ko wooyee mu dellu moom jàmmi nit ñi rek la bëgg te xam ni kuy daje Poroxaan ku ne di màggal di ñaan yiw rek nga bëgg moom nga bëggal sa bopp moom nga bëggal soxna si moom nga bëggal njaboot gi moom nga bëggal réew mi loolu du ci jóg tey du ci jóg bu mukk kon nag waxtu woo xamee ne dem nañ ba nga xam ne jamono mayee na ko jàmm mu am mbas mi jóg fi dana jàppaat bis bi ñu def ko nañ ko daan defee waa lii wolof di wax rek naan jaam ak bëgg yàlla ak dogal moo ci ne sëñ bi nag moom kenn ku ne xam na ni waxam ak jëfam lépp yàllaa ci njëkk moo ci mujj ci diine la tënku ci gëm la tënku ci taalibe la tënku moo tax ba lii alxuraan wax wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah la daloon ko tedd ga ci Makka ba waa Xuraysh ñëwee mbooloo mi bari ñu di ko laaj moom Seydina Muhammad am lu ñu koy laaj mu ne dellu leen ba suba naa leen ci tontu ginnaaw nag moom lu ñuy wax lu ne yàllaa ko koy njëkk a wax lu mu war a tontu ne yàllaa ko koy xamal
mu ne dem leen ba suba ba mu xëyee war leen a tontu yàlla yebalul Jibril mu ne ngir mu mën a tontu ngir mu xam lu muy tontu mu jaaxle ci lool ba mu ko waxee yàlla daf ko ne dangaa fàtte wax ne incha allah sëñ bi nag foofu rek la tënku moo tax nee na incha allah bu soobee yàlla mi nga xam ne moo indi li wéyoon indi lii ñëw tey ji tey indi li indi ëllëg te muy ñaan lépp doon jàmm nee na incha allah buñ demee ba nga xam ne jamono maye na ko ak salaam dana jàppaat bis bi ñu màggal gi. ñu bari war nañoo fàttali bu baax ne bi fi sëñ Moustapha jógee màggal gi Cheikh Mamadou Mountakha njëkk jiite daan xale bu sëñ Bassirou wuutu sëñ Moustapha bu ñu fàtte ne 2008 alxames la woon 8 mai mois de mai la woon at ma ci topp avril la defe naa fi mu ne ñoom ci janvier kon màggal gi amul bis boo xam ne bii ci lañ koy fixé wala ci lañ koy jàpp ñu ko sëñ baax rek moo ci ne waxtu woo xamante ne bii sama borom jëlee na fi lii te moom lay ñaan guddi ak bëccëg waxtu bu fi jëlee rek te mu xaj fi fu mu xaj rek dana ko fa dugal ñu def ko nañ ko daan def kon nag loolu la sëñ bi waxoon ne daal naa ko jot li mboolem koo xam ne kii bokk naa yow sëñ Touba moo xam kilifa nga moo xam dañ laa yilif moo xam góor nga moo xam jigéen nga ak foo mën di dëkk ak foo mën di bokk te bis bii soxaloon la daayira yeeg ñëpp bàyyiwut kenn mu suñ bi woon ne naa leen jottali kàddu yi ak ndigal li ngeen xam fi mu ci toll nu bokk nun ñëpp déglu bokk nun ñëpp ñaan yàlla mi nga xam ne moo fi indi lii mu jële ko fi ba incha allah bis bu ko defee mu jàppaat bis bi nu ànd nun ñëpp nañ ko daan defee daje Poroxaan sellal suñuy yéene laabal suñuy xol ak suñuy jëmm sukk fa barabu maam jaara ba ñaanal ko ñaan kon ci loolu rek laay jeexale di ànd ak taalibe yëpp di ànd ak julli yëpp di ñaan yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko lii nga xam ne sëñ bi yéene na ko ñaan na ko ci lii nga xam ne dal na nu muy mbas di nattu di balaa yàlla na ko yàlla teggil ci barke borom Tuubaa nun taalibe itam li nuy ñaan rek moo di li nga xam ne sëñ bi yéene na ko ci nun yàlla na ko yàlla defal waaye nun it li nu yéene ci moom nag yàlla na ko yàlla defal te loolu moo di aw fanam gudd mu amul wér amul man amul tal ba yoon wi nga xam ne kat mosu cee jóg mukk te woon na ci nu ànd ceeg moom ñun ñëpp nu ànd ceeg moom ci ginnaawam liggéeyal Sëñ Tuubaa incha allah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna